asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm bu baax di sàkku ñaan ci yéen ci weeru tedd wi ñu nekk fas yéene àndaat ak yéen ci waxtaanu jaar-jaari Serigne Touba yéenu tàmbali woon ak yéen tey jii nu fas yéene ñëwaat ak fi ñu tolloon di jëf yu ñaaw yi nga xam ni doon nañ ko def Serigne Touba ci bërëb yi mu jaar bokk ci ay ndakaaru ak yeneen bërëb. Ndakaaru nag xam ngeen ni bi mu fa nee cëpp rek am na néeg bu tilim te xat te xasaw boo xam ne moom ci jëmmi boppam moo wax ne foofu lañ ko dugal ba tax mu def ci ñaari bayit yoo xam ne murid yu bari mokkal nañ ko mu ñaari bayit yu siiw muy iza zakartu dalikal mabita wa dalikal amira wa thubota taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anil maahi dani saa su ma fàttalikoo panaan moomee fa ndakaaru ak njiit loolee digle woon ñu tëj ma fa saa su ma fàttalikoo loolu rekk sama xel dem ci njël gànnaay ngir jihaar xeex wala jihaar waaye yàlla ci boppam moo ma aar fegal ma samay noon bokk na ci yooyee tamit nag wa nga xam ne boole woon nañ ko ak moom muy nekk lu ñaaw loo xam ne aw nag wu aytal wu soxor bu ñu xirtal ci mbedd mu xat nag wa daw ba jub ko tëb ko dal ci kanamam di wéy geesuwu ko laalu ko fenn sëriñ bi itam xoolu ko dafa tudd yàlla rek subhanahu wa taala ba rek daat ci noppi yàqalu ko dara yàqalu ko sax la mu nekkoon lii nag Sëriñ Tuubaa ci boppam wax na ko ci jasaa'u sakurul atuuf fi jawaabi Abdul Latif da nga ko ca fekk mu waxaale ci ni nag wa ba mu koy tëb dafa mel ni dañu ko saxali laaf mu naaw tiim ko di talax-talaxi di wéy bokk na ca xew-xew yi itam biir gaal ga te moom mu def ci ay bayit yoo xam ne itam bayit yu siiw la bokk ci bayit yooyee allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu dil madina lil muntaqa wajjahtu fi safina qablu thana yaxludu fi l madina subhaana man li jaada bi safina bi xidmati li saahibil madina ca gaal ga la ma yàlla xamale ni kuy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa foofa it laa tagg yonente bi tagg wuy sax di ko fekk fa mu ne bokk na ci ya xew ci biir gaal ga itam ba muy dem dañu ko tàbbaloon ci néeg bu neexe jaamu yàlla ci biir gaal ga neexe liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waa gaal ga ñëw fa génn ko yóbbu ko ci bërëb bu bari ngelaw laf ci ndox ma dafay sadd sax di dugg ba ma nee foofa binde noonu gaal gi daldi ci noonu nag ci ni yàlla baaxu ànd ak Serigne Touba ci ay mbiram gaal gi daldi paan dematul tubaab yi ñëw jéem mu të waaye ñu daldi jëlaat Serigne bi delloo ko ci néeg ba mu nekkoon gaal ga jagaat daldi tàmbaliwaat di dox na mu meloon bokk na ca julli ci kaw ndox ma sëriñ bi ni ñu ko xamee mu suta jàppee xar baax julli ci am ndox waaye moom ci jëmmi boppam kem moom dafa jaayante ba mësula tooñ moroomam ci lenn moo tax ba mu bëggee julli ñu ni ko boo jullee ci sunu gaal gii da nga ñu tooñ te boo julliwul da nga tooñ sa borom yaakaar ni loolu dana tax li ñu bëggoon ci moom mu am ko ci loolu ñu ko wax ni ko boo jullee ci sunu gaal da nga ñu tooñ te boo julliwul da nga tooñ sa borom waaye naka noonu rek sëriñ bi tàmbali di jàpp ñu tàmbali di ko lëjal mu fab der ba sànni ko ca ndox ma cëppeelu ca kaw der ba di feey mu taxaw ci kawam di julli ba mu sëlmalee mu dellu si ca kaw gaal ga mel na ni loolu lay junj ci fi ba mu naan alimatil aadaau inda al mughriqaat bi annani abdu munilil xaariqaat akramani al akramu inda al mughriqaat bi gayri makrin bil muna wal xaariqaat ilaya qaada allahu inda al murhibaat abdan qadiman darajatin wahibaat ibadati inda al jiwaari al munshaat saanat xayaati an jamici shayi'aat maddaliya al anwaara inda sulumaat wasaalimina man kafaani sadamaat Konaakiri itam lu mel ni loolu moo fa xew ba tax na muy wax ci ay bayitam di wax naan barra'ani llahu ladaa Konaakiri min kulli jaalibin ilal manaakiri
akramani llahu lada konakiri bima kafani jumlatal manakiri lil mujtaba madhi lada konakiri kama hadaniya bila manakiri fo konakiri yàlla setal na ma ci lépp luy jëme ci lu ñaaw fegal ma ko tagg naa fa yonente bi it te gindi na ma moom ba duma réer bi isnillahi taala Grand Bassam itam def na ci ay bayt moom Serigne Touba Xaadimu Rasul wax ni azhaba anillahu fi Grand Bassa qablu mubarizi wa anni xalbasa hadaniya alladi aduwi habasa anni bi madhil barri fi Grand Bassa ila siwa nahwiya xitli xalbasa fi aami jaysasin lada Grand Bassa ca Grand Bassa la ma yàlla dàqale sam noon gindee ma fa ci tagg gi may tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallama foofa it la ma yàlla fegale ak faatu ci muy at tolloog atum 1313 daaw ma itam Serigne Touba ci boppam ginnaaw bi mu fa jaaree def na fa ay bayit daani arrahimu inda daawmi lahu bima agna ani tasawumi akramani akramu inda daawmi bima bihi xaniitu an tasawumi agnaani almugni ani tasawumi bihi wa bil muxtaari inda daawmi yàlla may na ma fa daawmi lu tee ma soxla leneen lu dul moom Libreville yassara lil muna la daa libar wali man qaada lii maa gaaba an kulli wali ilaya qaada mastaha kullu wali madhiya xayril xalqi fii libar wali nafaani naafiu fii libar wali bima bihi yaxbituni kullu wali tagg gi ma doon tagg yonante bi fa Libreville yàlla defal na ma ci lu wenn walli yu amul te walli yu nekk bëgg na ko bokk na ci yu ñaaw ya ñu ko def foofee quartier gu mu nekkoon ay armeel mu ni leen jooy ñi fi nekk ak yuux yi la jël na ko lool mu jóge fa dem ci benn àll bu lëndëm tërës dafa wéet ak boroomam foofa la ñuy wax sax léegi montagne sainte maanaam tund wu sell boo xam ne ku dem foofa ca Libreville ba léegi da nga ko gis ndax am na fa ay jeexit yu baree bari yoo xam ne ba léegi moo di dañuy dem ak jullit ñi di fa ziyaara ji kon daal foofu la ñuy yem mbokk yi ci suñu bindu tey bi yàlla nañ yàlla dollee fayal Serigne Touba Xaadimu Rasul te defal ñu màggal gi nga xam ne ci lañ jëm ñu fekk ko jàmm te tal ko am tawfeex yu baree bari ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.